salaamaaleykum wa rahmatullah dalal leen ak jàmm ci seen YouTube seen anglais ak Samba bu fekkee abonné go aboneel gaaw bu fekkee abonné nga ba pare ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci li ngeen ñi suivre yéen a tax ñuy continuer di def vidéo yi ba léegi tey nag dañu leen di indil yeneen expression yu am solo yoo xam ni bu fekkee da nga tàmbalee jàng anglais te nga xam ni olof ngay làkk wala sax nga xam ni you are English speaker and you wanna learn Wolof. So you can follow this video, okay? Vous pouvez suivre cette vidéo. Expression yi nag dañ koy wax ba mu leer donc da ngeen koy déglu après ngeen répéter. Donc bu fekkee comprendre da ngay delluwaat ginnaaw rek dégluwaat li ñu waxoon ñu tàmbali. Ayca ñu ñëw ci expression yi ñu leen indil tey donc ci wolof dinaa àgg kër ga ci kanam tuuti donc ngay wax ak nit mën na nekk koo xam ne mu ngi lay xaar wala mu woo la téléphone di la bëgg a fekk sa kër nga bëgg ko wax dinaa àgg kër ga ci kanam tuuti da ngay wax ci anglais I will reach home in a while. I will reach home in a while. Expression bi ci topp yaa doon yërndu ci benn pax bu nekk ci miir bi yaa doon yërndu ci benn pax bu nekk ci miir bi xam naa ni loolu moom baaxul di yërnduwaate waaye boo bëggee wax loolu noonu ci anglais moom lañ lay jàngal fii bul fàtte abonné wu da ngay wax you peeked through a hole in the wall. Ok, hole moom mooy pax. You peeked through a hole in the wall. Donc am na yeneen façon yu ñu ko mën a waxee nag xam naa boo paree da nga koy gëstu wara nga message ñu. Expression bi ci topp kan moo doon yuuxu noonu donc maanaam nga jékki-jékki dégg kuy yuuxu nga bëgg a laajte kan moo doon yuuxu kan moo doon yuuxu noonu ci anglais da ngay wax who was screaming. Scream moom mooy yuuxu. Who was screaming. Who was screaming. Who was screaming. Kan moo doon yuuxu noonu. Damay yëndu néeg bi xool ndax liir baa ngi nelaw. Ok donc nga bëgg a def nànk dama yëndu néeg bi ndax xale bi ci nekk mu ngi nelaw liir bi. Damay yëndu néeg bi xool ndax liir baa ngi nelaw. Mën nga wax I'll just peep in the room to see if the baby is sleeping. I'll just peep in the room to see if the baby is sleeping. ñu continuer suñu leçon ci seen chaîne IELTS Center wala seen anglais ak Samba. ci ndijaayam la dëkk. ci ndijaayam la dëkk donc nit koo xam ni ci ndijaayam la dëkk donc boo ko bëggee wax ci anglais da ngay wax bu fekkee ku góor la he lives with his uncle. He lives with his uncle. He lives with his uncle. Bu fekkoon ku jigéen la he bi ngay changer rek def ko she. yeneen néeg yi neexuñu ma. yeneen néeg yi neexuñu ma. donc yeneen néeg yi neexuñu ma nan nga koy waxee ci anglais bu fekkee da nga am choix entre plusieurs néeg donc nga bëgg wax yeneen néeg yi neexuñu ma mën nga wax I don't like the other rooms. I don't like the other rooms. I don't like the other rooms. Voilà. Expression bi ci topp moom yére yu yëmbax lay faral di sol. moom yére yu yëmbax lay faral di sol donc nit koo xam ni yére yu yëmbax lay faral di sol yére yu ample quoi yoo xam ni dafa yaatu trop dafa rëy voilà donc ci anglais mën nga wax she usually wears loose fitting clothes. donc kii ku jigéen la she usually wears loose fitting clothes. ok ba léegi yéen a ngi seen chaîne seen anglais ak Samba. yow sama xarit bu baax nga. yow sama xarit bu baax nga donc nga am sa xarit bu baax nga bëgg ko wan ni yow sama xarit bu baax nga ci anglais mën nga ko wax est-ce que mën nga essayer you're my very good friend. You're my very good friend. You are my very good friend. Ayca ba léegi
yoon wi dafa xat ci ñaari oto donc boo amee benn yoon boo xam dafa xat ñaari oto bëgg fa jaar nga bëgg a wax ni yoon wi dafa xat ci ñaari oto donc oto moom mooy car ci anglais donc bu boobaa mën nga wax rek the road is narrow for 2 cars. The road is narrow for 2 cars. The road is narrow for 2 cars. yoon wi dafa xat ci ñaari oto. su yolleeku wut duñu nangu mu ñibbi yenn saa yi nga am gan boo xam doo bëgg mu ñibbi donc wala nga dem fenn nit ñi duñu bëgg nga ñibbi wala boo naree ñibbi ñu sonal la donc ñu ni su yolleeku wut duñu nangu mu ñibbi. voilà donc da ngay wax if he doesn't sneak out moom mooy yolleeku dem. They won't let him go home. If he doesn't sneak out, they won't let him go home. njëg gi dafa yokku léegi. njëg gi dafa yokku léegi. voilà boutiquier bi mën na ko wax wala client bi mën na constater que ni li muy jënd dafa yokku prix bi donc mu bëgg a wax njëg gi dafa yokku léegi. mën nga wax ci anglais the price is now inflated. The price is now inflated comme li ñu dal fi mu nekk ni Sénégal lépp a yokk. The price is now inflated. voilà yëgalaguñu ma ko ok donc dara xew kenn ñëw yow yëg nga nangam bi xew nga ni yëgalaguñ ma ko ok boo bëggee wax yëgalaguñu ma ko ci anglais nan nga koy waxee I haven't been informed yet. I haven't been informed yet. I haven't been informed yet. donc expression bi ci topp yéey ko balaa nga ko wan. voilà donc yi moo xam naa ñi sant Touré lay waxal bi ñuy lekk dañuy yàkkamti donc yéey ko balaa nga ko wan donc ngay lekk dara ñu ne la bu ko warax yéey ko balaa nga koy wan. donc wan moom mooy swallow ok donc chew it yéey ko chew it before you swallow it. Chew it before you swallow it. war nga jënd garab ñu wax la yéey ko balaa nga koy wan. voilà donc jox nga ko jën bi ndax jox nga ko jën bi donc ça di question la ngay laaj kenn ba xam jox na keneen jën bi. voilà jën jàngoon nañ ko ci leçon bi ñu doon jàng ci yaakaar naa jënd ak jaay voilà donc did you give her the fish. Did you give her the fish. donc ndax jox nga ko jën bi ndax jox nga ko jigéen ki jën bi. Did you give her the fish. voilà kii nit ku yiw la. kii nit ku yiw la. voilà nga gis nit nga ni kii dafa yiw kii nit ku yiw la yenn saa yi nga gis nit ñu yiw macha allah donc boo ko bëggee témoigner loolu mën nga ni this is a pious person. This is a pious person. ok pious person moom mooy nit ku yiw. This is a pious person. ok donc ba léegi barab bi dafa bari ay yoo. barab bi dafa bari ay yoo donc nga nekk fenn mu bari ay yoo nga bëgg a wax barab bi dafa bari ay yoo donc yoo moom mooy mosquito ci anglais donc mën nga ni this place is full of mosquitoes. This place is full of mosquitoes. ok this place barab bi is full of mosquitoes. bëñ bi dafa yanq donc bëñ bu yanq moom mooy bëñ boo xam ne dafay yëngatu bay bëgg a dañ donc boo bëggee wax bëñ bii dafa yanq. bëñ bii dafa yanq donc noo koy waxee this tooth is shaky. This tooth is shaky. This tooth is shaky. Shaky. okay great. Let's continue. doomam yëpp a yaru. doomam yëpp a yaru macha allah yenn saa ngi gis koo xam ni doomam yëpp daf leen di yar ba ñu tegu ci yoon donc boo bëggee wax doomam yëpp a yaru donc mën nga wax ci anglais all her children are good mannered. All her children are good mannered donc fii ku jigéen la ñuy waxal moo tax ñu utiliser her bu fekkee ku góor his dañuy utiliser voilà
donc yee ko dafa tardé yenn saa yi nga gis koo xam ne dafa bëgg nelaw ba buy liggéey day tardé wala buy jàngi mu tardé ñu ni yee ko dafa tardé ok yee ko dafa tardé noo koy waxee ci anglais wake her up she's late wake her up she's late wake her up she's late donc fii kii ku jigéen la ba léegi bu fekkoon ku góor da ngay wax wake him up he's late ok voilà donc expression bi stop duñu teel a yeewu samedi duy teel a yeewu samedi c'est-à-dire kii nit ki du faral di teel a yeewu samedi voilà donc dinay dal ñu bëri yenn saa yi samedi nit ñi dañuy grasse matinée donc duy teel a yeewu samedi da ngay wax she doesn't wake up early on Saturday ok she doesn't wake up early on Saturday ok donc fii samedi rek lañ wax donc bu fekkoon samedi yi mën nga ni she doesn't wake up early on Saturdays ok donc expression yi lañuy indi woon tey donc bu leen fàtte abonné seen chaîne YouTube te partager vidéo yi te di commentaire yëpp la ñuy lire te commentaire yëpp la ñuy tontu bye.